UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. Bismillah. yéene kaay yu bëri ba tey jamono ji ñu ngi del siwaat ci lu jëm ci wàllu ko jogante législative ñoo ngi koy waajal ak liste yi nga xam ne kon Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko moom ak jafe-jafe yu nekk na ca yu sunu naataango yi di l'Observateur xëy di xamal ne ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci coalition yi la déposé nañ ay recours ngir rek ñu mën a xoolaat lu jëm ci seen wàllu ko dossier yooyu leen naka lañ mën def bañ mën a bokk ci wàllu ko jogante yi sunu naataango yi dinu fàttali ne ministère de l'intérieur ñoom nag dégg yëkkati woon nañ ay kàddu ci benn bataaxal bu génne woon noonu ko di xamle liste yi nga xam ne kon ñoom la ñu nangu ñu bokk ci wàllu jogante yi juróom-ñett lañ bu ñu koy lim yéeni kaay bi di ko fàttali ne ñu bokk gis-gis liggéey naataange askan wi alternative pour une assemblée de rupture Benno Bokk Yaakaar buntu bi ak les serviteurs MPR ak grande coalition wàllu ak Yewwi Askan Wi yéeni kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku nag lu jëm ci wàllu ko liste yi nga xam ne kon dañu ko caa def muy bu suppléant bu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di Benno Bokk Yaakaar waaye itam li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko lii nga xam ne kon moom moo di liste coalition Yewwi Askan Wi proportionnel ba nga xam ne kon lii di titulaire yi ñoom itam dañ leen a gàntal yéeni kaay bi xëy di xam ne rek luñ ci mën di nemmeeku bu ñu sukkandikoo ci ministère de l'intérieur ñoom seen bokk loole doonu loo xam ne kon lu ñu mën a nangu la ndax nag bu ñu sukkandikoo ci wàllu code bi sàmmonte wuñ ak la nga xam ne kon moom lañ ci wax luñ ci mën di nemmeeku yéeni kaay bi ngi xamal ne Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ñoom nag loolee duñu ko ba noonu ndax nag dem nañu ca kanamu conseil constitutionnel ngir kalaame lu ni mel sunu naataango ñoo xëy di xamal rek ne seen liste yooyu nga xam ne kon moom lañu bëgg gàntal ñu bañ a bokk ci wàllu jongante fanweer ak benn fan ci weeru sulet 2022 bi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal yéeni kaay bi moo xëy di xam le rek ne ñoom ñaari wàll yi kenn mayewu ca dara ndax nag nee nañ danañ dem ba jeex seen mandataire yi nga xam ne kon ñoom la ñu yónni woon ñoom nag lu jëm ci wàll ka gàntal gi nga xam bëgg nañ ko gàntal seen liste yooyu le ñoom nag yëkkati nañ seen ay kàddu ngir rek mën a xool kenn ku ci ne na ngay mën a def ba mën a bokkaat ci wàllu jongante yi conseil constitutionnel yéeni kaay bi xëy di xam le ne xeexub recours yi tàmbali na Témoin Quotidien moo ñu koy nettali ci yéeni kaay bi di xam le ne coalition Benno Bokk Yaakaar moom ma ngay jóg di song li sub Yewwi Askan Wi waaye itam Yewwi Askan Wi ba tey moom itam boobu ca noonu gëm sa bopp ak Yewwi Askan Wi ñoom itam ña nga yëkkati ay kàddu ne nag luñ ci mën di nemmeeku parti bi nga xam moo nekk ci nguur gi doon coalition présidentielle bi ñoom nag waruñoo bokk ci jogante yi ndax seen liste baaxul kenn ku ci ne yaa ngay xarab sa morom su naataangooy xëy di xam le nekk lii mooy li jara xoolaat dëggantaan ñaari parti nga xam ne kon ñoo gën a mag ci biir réew mi ñooy nekkaay bi xëy di xam le ne ñoom seen liste donc ñoom ci ay jafe-jafe lii ndax doon na loo xam ne kon luy gën ci askan wi la jàmm naka lañ mën def ba mën koo xaw sunu naataangoo yi xëy di xam ne jàmm ji kay fi mu toll nii mi ngi ci loxoy juróom-ñaari sage yi nga xam ne kon ñoo nekk ca conseil constitutionnel fi mu toll nii kay kàddu gu bu jóge ca ñoom la ne naka lañ mën def ba lijjanti coow lii nga xam ne kon moom moo lëmbe langue politique yi bu ñu sukkandikoo ci bés bi le jour moom naka ma nga ci wàllu ko recours yi nga xam ne kon yóbbu nañu ko ci ëttaatekaay bi gën a kawe ci biir réew mi sunu naataangoo yi xëy di xam le ne xëy nañu jongoru ko kenn ku ci ne dikk nga ngir kalaame sa morom Yewwi Askan Wi yéen kaay bi xëy di xam le ne moom yamul rek ci dugal ab recours ne aljuma ji mi ngi waajal benn doxum ñaxtu boo xam ne kon dafa fas yéene rek càmbar waaye itam jooytu li nga xam ne kon moom moo di candidat yi nga xam ne ko ñoo di titulaire yi ñu bëgg leen a gàntal seen bokk ci wàllu ko jongante yi yéen kaay bi xëy di xam ne préfecture bu Ndakaaru moom na ko jox noonu ko benn demande d'autorisation bu yees boo xam ne kon lañu bëgg mooy ab manifeste boo xam ne kon aljuma ji lañu ko bëgg a def bés bi le jour moo ñu koy fésal su naataango yi xëy di xam le ne ñu yóbbu demande boobu le mooy ñi nga xam ne kon ñoo di Alliance pour la République doon parti bi nga xam ne kon APR bu nekk ci nguur gi su naataango yi xëy di xam le ne ñoom itam ab doxum ñaxtu lañu bëgg Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi yéen kaay bi xëy di xam le ne kenn ku ci ne ci ñoom yóbbu nga ñu lu jëm ci wàllu wala ñetti recours yoo xam ne kon jëm na ca conseil constitutionnel Vox Populi yéen kaay xëy di xam le ne beneen ñetteel bi waaye itam gëm sa bopp moom yóbbu na sa ñaar ci li nga xam ne kon moo jëm ci waaw loo ngir rek ñu mën a xool naka lañ mën dafa mën koo lijjati Vox Populi yéen kaay moo ñu koy xamal Sud Quotidien yéen kaay moom nag xëy am si jaaxle lool ci taxawaay bi nga xam ne kon jamono ji liggéey bu diis la diis gan boo xam ne kon yan nañ ko conseil constitutionnel mu war a lijjanti mbir mi yéen kaay bi xëy di xam le ne recours yi nga xam ne kon moom lañu ko yóbbul naka lañ mën dafa mën ko lijjanti lu jëm ci wàllu ko jongante législative yi nga xam ne kon fi mu toll nii kenn ku ci ne daanaka nelaw too ba yandoor ngir di xalaat mbir man fan lay mujjee laas yéen kaay ba tey ma nga ca xeexu recours yi na mu ko tuddee la guerre des recours yéen kaay bi xëy di xam ne ku jëkk politique ak ñii di majorité bi doon ñi ànd ak ci nguur gi ñoom nag mayente wuñu dara laas ñu koy nettali grande coalition
coalition wàllu Sénégal ak Yewwi yéenekaay bi xëy di xam le ne ko jiite doon président de la République Abdoulaye Wade yéenekaay bi xëy di xam le rek ne jamono ji bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi fësal nañu ko ñoom coalition wàllu Sénégal ñoom nag ñi ngi xam le ne fi mu toll ni administration territoriale bi loole daanaka rek dañoo nekk ca waaw yu nguur gi lépp lu ñu leen joxañ foofu la ñu jëm su naataangoo yi xëy di xam le ne rawatina ñu yore wàllu ko jongante yi ña ngi leen di joxañ baaraamu tuuma di xam le ne la ñuy def lépp rek la gën ci nguur gi la ñuy jéem yéenekaay bi xëy di xam le ministre de l'intérieur moom la ñu joxañ baaraamu tuuma su naataangoo yi Vox Populi yéenekaay ñoo ñu koy nettali ba tey su naataangoo yi xëy di artu vrai journal ne nag luñ ci mën di nemmee ko attention nanu moytu bu baax a baax lii nga xam ne kon moom moo di administration bi nga xam ne kon daanaka politique bi ma ngi koy gën di bëgg yàq yéenekaay bi xëy di xamal ne kuréel yi nga xam ne kon teg nañu ko ci teg na kenn tegu leen fi ku du ministère de l'intérieur yéenekaay bi xëy di xam ne ci waawam la ñuy dox guddeeg bëccëg ñoom naka lañ mën def ba rek doonu jéng doonu féete boor su naataango yi xëy di xamal ne ak jaaxle dëgg lañu cay war di nemmeeku su naataango yi di vrai journal ba tey ña nga ci administration bi nga xam ne am nañ cay njàqareeku tiit yéenekaay bi xëy nag di ca dalal xel yi ne naam bëri na si ñoo xam ne kon boo tuddee seenu tur rek seen xel tey lool ci li nga xam moom moo di seenu doxalin ak seen parparloo waaye nag am na si yenn rax moo xam ne kon yéenekaay mi ngi xamal ne ñoom fa ñu nekkoon démb ak tey fa lu nekk lépp rek ci ak njub ak jub lañu koy tegal yéenekaay bi xëy di xam la rek luñ ci mën di nemmeeku ku jëg politique gi moom lay metti lépp boo saagantul ca kawam lay këpp critique yéenekaay ba tey ma nga ci wàllum politique bi yëpp su naataango yi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku nag jamono ji ñoom seen njuumte yi nga xam ne kon moom la ñu juum ñoo ko juumal seen bopp ba pare bëgg ko gàll askan wi loolee naka lañ ci war a taxaw yéenekaay bi di critique ne way politique yi nga xam ne kon ñoom ñooy dagan baatu askan wi te nag daanaka ay liste yu baax sax mënuñu koo def loolee lu tax ñu bëgg jël seen njuumte ñoom bëgg ko gàllati kaw askan wi loolee na leen askan wi toog seetaan ñoom ñu lijjantil ko seen bopp te kenn bañ caa dugg yéenekaay bi xëy di fàttali rek ne askan wi li nga xam ne kon moo leen war kay mooy tànn ga waaye naka seen coowal njuumte yi moom bu ko kenn fayal kenn ku ci ne la nga def ba juum na nga ko lijjanti sa bopp Walfadjri quotidien moom ma nga xëy di xam ne liste nationale bu Yewwi Askan Wi nga xam ne kon moom la ñu gàntal loolee boo sàggantul mën naa indi ak pëcc xoo ko féewuloo ci biir réew mi Walfadjri quotidien nekkay fi mu toll nii réew mi fi mu toll nii tiit nañu lool ndax ñu ci bëri bu ñu toogee ci nen du toj ndax liste Yewwi Askan Wi nga xam ne kon moom la ñu bëgg gàntal mu bokk ci wàllu jongante yi yéenekaay bii di Walfadjri ñu koy nettali le quotidien yéenekaay moom la moo gis mooy daanaka ñaari weer rek moo des ci wàllu ko jongante yi waaye fi mu toll nit ba fi mu toll nii ñu toll dara leeragul ci mbir yi yéenekaay bi xëy di xam leen ni coalition doon ñi nga xam ne kon ñoo war a bokk ci wàllu jongante bi daanaka kenn xamagul naka la ñu dana taxawee su naataangoo yi xëy dar gémiñ gën a lii kay kenn musu koo gis enquête yéenekaay ak le quotidien ñoom ba tey daanaka dafa mel ne dañoo déggandoo ci li nga xam ne kon moom la ñu fësal ci kàddu yi nga xam ne kon président Macky Sall yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën de nemmeeku lu jëm ci wàllu ko investiture yi nga xam ne kon moom ma nga cay àddu président Macky Sall yéenekaay bi xëy di xamal ne moom naka dafa tànn ñenn si ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di ay alliés waaye itam fàtte ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di waa Macky 2012 te Ndakaaru nag yéenekaay bi moo xëy di xam le ne ñi nga xam ne ko ñoo bokk ci parti socialiste ak ñeneen ñoo xam ne kon gis na leen si yéenekaay bi moo xëy di xam le ne coola moom fi mu toll ni bëri na ci lool ndekete yoo juumte gi la ko waral kay mooy daanaka rek tànnif ga moo jafe woon si ñoom lool mënuñoo jël kii bàyyi kee loole moo leen jànn xeloo ba tax lu bëri bëri si njuumte am ca le quotidien yéenekaay ñu koy nettali sunu naataangoo xëy di xamal ne PS AFP Rewmi ak yeneen ci parti yoo xam ne kon daanaka fi mu toll nii boo koy xool dañ leen seeyal ci li nga xam kon moom moo di seenu ko nekkin yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka ñoom kenn déggu leen sax faf ci coow Le Soleil yéenekaay ak Tribune ba tey moom ma nga ci xëy di nu xamal nekk lu toll ci fan weeri expert yu seen xam-xamaat ci wàllu ko wér-gi-yaram ñoom naka ña ngay indi ay saafara ci li nga xam ne kon moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne kon moom lañ nemmee ko ci bërëb bu fajukaay yi ci biir réew mi sunu naataango yi ñoo xëy dina ko nettali Tribune yéenekaay ba tey xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji lu jëm ci wàllu ko bërëb bu fajukaay yi moom war nañ koo mën a xoolaat naka lañ mën def ba lu jëm ci wàllu yi nga xam ne kon moo di coow ak njombe yi ñu fay jot di nemmeeku ñu mën ci am saafara parquet bu kees moom ubbi nëpp l'enquête doon information judiciaire boo xam ne kon dafa bëgg a leeral la xewoon ca Tivaouane yéenekaay bi dinu ko fàttali dinu xamal ne fukk ak benn ci ay tout tànk ñoom ñoo fa desoon ci lakk gu amoon na fa yéenekaay bi xëy di xamal ne hôpital Mame Abdou Aziz Sy ba nekk ca Tivaouane yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku libération di xam le ne bëgg nañu mbir ma moom mën a leer naññi lu jëm ci wàllu ko leeraange goo xam ne ko am na ca Kaolack la fa xewoon ak l'hôpital ba yéenekaay bi xëy di xam le ne ki nga xam ne kon moom lañu fa joxoñuñ baaraam mu tuuma ne nag moom ci boppam dafa def loo xam ne kon waru ko woon doon Seynabou Diène yéenekaay bi xëy di xamal ne moom nag juróom benn weeri kaso yoo xam ne kon du ko tëdd doon sursis moom lañu ko mujj daan sunu naataango yi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku tey ji lañu ko xamal li nga xam ne kon moom moo di ak mu jëm yéenekaay bi xëy di fàttali rek ne luñ ci mën di nemmeeku ba mu taxawee ca baar ba moom assistante infirmière bi nga xam ne kon moom nangu na li nga xam ne kon moom lañu ko tuumaal ne nag moom dafa mbubboo mbubb moo xam ne kon waru ko woon sol ne mbubb médecin
médecin la solaloon boppam ndax la mu doon def doonul woon warte fa ab docteur du médecin ko waroon a def yéenekaay bi xëy di xam di nettali kàddu yi nga xam ne kon Seynabou yëkkati na ko fa di xam ne lu jëm ci acte de décès yi nga xam ne kon doon kayit wane ko faatu yi nga xam ne kon moo nekk ci l'hôpital ba nee nag ñoom naam loolu moom xam na dëgg na ñoo waru koo def waaye nag loolee dafa doon loo xam ne hôpital ba noonu la ñuy liggéeyee acte de décès dañ leen koo jox ñoom daanaka dañuy jël rek bind ca turu ki nga xam ne kon moom lañ ca bëgg a def jël tampo kër ga def ko ca ndax loole mooy li nga xam ne kon moom lañ fa yàgg liggéeyee waaye nag xam na ne loole doonu seen ko warteef laata muy dëggal ne xale boobee mu waxoon ne faatu na loole nag doonul woon loo xam ne kon lu wér la waaye nag muy fàttali ne ci gannaaw sa la mujj ñàkk bakkanam moom xale boobee nga xam ne kon ci hôpitalu Kaolack ba foofee la amee woon yéene kaay bi nuñu koy nettali Dakar Actu la nu koy jeexal ak Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi nga xam ne moom nag ma ngay getteeru ak naqarlu kàddu yi nga xam ne kon nee na Serigne Mbacké bi Faye moo ko yëkkati ne nag li nga xam ne kon moom lañ dund nangu te dund ko dégg benn yoon mooy nganuk Serigne Mountakha gi nga xam ne kon moom la lu amal ca Ndakaaru Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci biir yéene kaay bi Dakar Actu nekk ci internet bi di xam ne du nangu mukk nganuk sëñ bi ca Ndakaaru moom ñu ciy rax daray politique mbokk yi ne kay ngoog dig di lëkk inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye